kon mbokku taalibe yi leen mënuñu leen bañ a cant mboolem mbokku taalibe kuréel gii leen nga xam ne mooy Maslakul Fouda sant nañ leen gërëm nañ leen ci pas-pas yi ak jaayante bi waaye itam dañuy sant ci ay suñu ay mbokki bopp yoo xam ne ay mbokki deret la ñoom it wane nañ ni woote bi wala bokk yëngu bi du ñuy bos waaye seen ka bos la ndax bokk nañ loo xam ne mënee su ko séddoo te muy deret moo tax ñoom def nañ ko seen mbir saa yu ñu xewlee ñu bàyyeekoo ci ay bërëb yu faslantikoo sori lool ñëw teewee ngir taaral bis bi ngir dooleel seen doom ngir dooleel seen jarbaat ngir dooleel seen mag mbaa seen rak kon ñoom it muy mbokk yooyu leen nga xam ne buñ ci tuddee suñu ab nijaay Cheikh Yaba Diagne demeen tudd nañ ñëpp buñ ci tuddee itam suñu ay goro bopp muy mère Aminata Sow ak mère Bindu Guèye day mel ne tudd nañ ñëpp muñ leen bañ a tudd ndax mbokk suñu borom moo ko jox ba noppi rëbb koo xam ne da koy topp kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye cant yi ak gërëm gi li tax ñu jël kàddu bi sax mooy dëkkandoo yi maanaam nit ñi ñu bokkal Gànnoo gii lañ nga xam ne ci lañ ne moo waral sax ñu jël kàddu bi ndax liñ ci bëgg a cant yëpp mbokku taalibe bii léegi nga xam ne moo yor micro bi mënee su ko ndax liñ ci bëgg a wax amaana du ko takk ndax fi muy bàyyeekoo yaakaar naa ni foofu lay gën a leer te suñu xol lay bàyyeekoo waa Gànnoo deseetuñu dara wax dëgg fa yàlla deseetuñu dara muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw bis bii leen dama koy wax mbokku taalibe yi neneen cër gi at bu jot ñoom ñu won ñi bu ngeen xëyee bu ngeen xefee ñu ëpp leen cër ci bis bi ñoom at bu jot seen ak cër seen ak cofeel seen ak mbaax ak seen ak bëgg jëriñu ci bis bi at bu jot mu yokk wàllu su ma fa duggee sama yaram day daw moo tax du ma fa sax dem ndax damay gis yitte ak pas-pas bi fa soxna yi di def ngir ñoŋeel bis bi ngir taaral ko ngir mu jote day daw sama yaram man moo tax par ñaar rek laa koy yebal loolu nag sant nañ ci gërëm nañ ci soxna yi waa dëkk bi ñi nga xamante ne saa ñu wootee ñu bàyyi seen yitte ñëw jàpp ci bis bi ci jàppin gu rafet bu mucc ayib nañ yëg ni sant nañ leen gërëm nañ leen lii ñuy def nag defaluñ ñu ko ndax lii ñu fi tàntaluñ ko suñu bopp diine rek ko moom te diine boo ko waxee rek mooy mbaax te mbaax kenn moomu ko ku bëgg lu baax rek ci cër la kon ñoo buñ koy def ma damay jàpp ni bëgg lu baax moo tax ñu koy def du suñu jëmm ju xeeb yi kon mbaax moom leen ñuy sàkku si jëf lii leen ñuy jëf yàlla ñu ko suñu borom jox ba mu sut seen jox ñoom loolu ñu ngi koy dagaan suñu borom def ko ñaan ci barke sàng bi toog dëkkandoo yi itam ñoom it amuñu seen fay ndax ñun dañoo jafee dëkkal moo bàyyi faal moom boo dëkkee ak moom rek boo yaatul xol rek dëkkoo bi du safe ndax ñoo xam ne laa ilaaha illallaah xamuñ ci tudd naan ci kaw lañ koy tudd xamuñ ci waxtu bii ak waxtu ba ca des déedéet ñoom buñ ko yëgee rek dañoo war a daayal da ngay am ab ndongo tar bi sax mu jóg nga ko génnal mu génn nga ko demal sikar yi fële ci àll xamoo ndax la muy sikar ma ngay déranger am déet moo tax ku mën a dëkkoog Baay Faal rek ku yaatu dënn la nga naan déet waa ñu fëgg sa buntu kër fëgg la këll maa jàll la loolu yombut nit dëkkoo ko muñee ko di ko maslaa déedéet bu yaatul xol rek dana ko feeñ ci kanamam baa si di fa yombut a maslaa loolu te ñii ñu dëkkal maslaawuñ ko ñun benn yoon dañuy won ni dérangé wu leen ndox
ndax laa ilaaha illallaah ku mu déranger rek da ngaa feebar ndokk ba mu leen déranger wu leen waaye ñoom it sant nañ leen gërëm nañ leen mënuñoo tudd ndax li ñuy bañ mooy tëb koo xam ne tudd ko daa waroon mu jàpp ni dara la moo tax dañuy tudd dañ koy maasale si dëkkandoo yi rek ñoom xam nañ man xam naa bañ wootee taaral nañ jotaay bi taaral nañ bis bi te mënu leen si bañ a fekk ndax nit ñi kenn moomu leen nga jox leen leer te ba nga leen jox leen sax bu sa jëmm ji moo jug da ngaa yëgle mën nañu wax ni waa ji de bu ñu yëgoon moo ñëwal boppam waaye xooluñu ci loolu dañoo jug taaral jotaay bi kon loolu sant nañ leen si gërëm nañ leen si magi dëkk bi itam ñoom it amuñu seen fay ñu si ëpp seen ñàkkaa teew tawat la ngant la ndax bëccëg bi lañuy teew feeñal la ni bëggoon nañ bokk ak yow guddi gi waaye ngant lii de moo ñu koy xaj ñu nangu leen ko nag ndax mag rek ngant la waaye seen njaboot ñoo fi ne te bu ñu bokkutoon njaboot gi teew it duñ teew ndax ñoo leen jirif bu ñu leen toogal lañuy toog waaw ndax cant nañ fi ay cant yoo xam ne ñu bokkutoon teew dañoo tëj seen njaboot ne bu kenn dem te kenn demul waaye ñu leen tëjoon ñoo leen tëji tey la leen tëjloo woon kumpa la leen tëji la nag nga ak saay kon yàqin la daa leer waaye ba mu lëndëmee dañoo tëjoon kër yi ne bu kenn dem waaye ba mu leeree dañoo tëji kër yi te tëji kër yi mooy dënn yi la umpoon ci ñoom ci seen dënn yi la newoon waaye ba dënn ya leeree ba akasaay kumpa deñee ubbi nañ dënn yi te mooy ubbi nañ kër yi ne njaboot gi dem leen ngeen fanaan ca cant yi ñu ndaw ñi ak ñu mag ñi ñooy fees bis bi ñooy nekk ci kër gi ñooy jàpp ci liggéey bi ñooy taaral bis bi dama koy wax mbokk taal ne leen bu ngeen mooyee bis bi di ngeen ci bëgg a jëf mu tëleen ndax am na ñu ne ko gën a bëgg saa su leen ngi feeñ loolu nag dañ ciy sant dañ ciy gërëm kon sant nañ ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ bokkoon ko liggéey bi ñu ay collègues ñoom it itam amuñu seen fay saa su ne ñoom it bis bi ñu war ñu ñoo ñu ko gën a bëgg ci taxawaay ci teewaay ci lépp ñoom it ak saa suñu borom ne leen defal ak xéwal ak tawfeex suñu ay mbokki taalibe bopp nga xam ne ci ay wëllëre ci ay xarit ñoo xamante ne mënuñu leen bañ a tudd ku si mel ni Cheikh Dumtine mi toog dañoo bokk liggéey bi yàqu ci dara tool bi saa yoo xëyee loo teel xëy ci toolu Cheikh Moussa bii boo xëyee gis ko ci gàntudul wanewut coono wanewut ak noflaay wanewut ku tayal wanewut ku bëggul ci mbir mi da lay wan ni maa la ko gën a bëgg si Abdou Sima rek itam naka noonu kon ñoom it sant nañ leen gërëm nañu loolu lañ bëggoon tënk ci ay kàddu cant di sàkku ci mbooloo mi ak teewlu ak bàyyi xel ci li waral jotaay bii leen kott la muy laaye biir waxtaanee loo xam ne kenn ku ne mën na ko yëg ci boppam toog ci biir këram dund ko ba dee deewaale ko dem àjjana waaye ñu koy wax àjjana boo xam ne boo gestoo doo gis ndey boo gestoo doo gis baay boo gestoo doo gis xarit boo gestoo doo gis dëkkandoo boo gestoo doo gis mbokku taalibe neexul gis nga bànneexu ëllëg yi nañ koy nattee bànneexu fii leen kenn ku nekk boo amee bànneex boo tourné de say mbokk nga si bëgg a gis moo xam mbokki deret moo xam mbokki pas-pas kon kay bu duggee àjjana bëgg nga tamit bu dee bànneex xafane boo tourné gis mbokk deret mbaa mbokk pas-pas moo waral laay biir ki de waaw te lii conférencier bii di Alaaji bi Sey ñu ràññee ko lool muy jàmbaar lool ci akasaaykum te ëtt bi li mun na mu waxtaane ku si nekk am nga ci cër ndax thème la boo xam ne dafa transversal maanaam dugg na ci fu ne ci kër yëpp ndax farata la ndaw jug ne damay uti sëriñ mbaa mag mbaa ku mën a doon nee na ndax loolu farata la am déet kon mun nañ ne waaw mun nañ ne déet bu dee waaw itam lu ko def farata bu dee déet lu ko def gis nga loolu Cheikh Ahmed Tidiane da cee tontu gu gàtt gu leer
gu matale dañ ko laajee ndax sëriñ farata la daf leen ne farata la boo ko ne leen du farata ci na leen ko misaalee moo def ne day mel ni nga ne ku tawat ku feebar ñu naa mu ne ndax uti sëriñ uti docteur bu ko faj ndax farata la am déet loolu ku ci tontu ku dul waa ji tawat ku ci tontu ku dul waa ji tawat ma ngay tontu ci loo xam ne fi mu tëdd dal na ko ci ndax ki tawat yëpp tawatam bu toogee tawat garay ko moom la waaye itam bu jugee dem uti ku ko faj moom la ndax moo tax kon sëriñ ndax farata la ak du farata des na si kuy uti sëriñ am déet te kenn ku ne tawat nga tawat goo xam ne wala boog docteur féete na la foo xam ne na la fa docteur féete te nga wóolu ko kii nga xam ne akasaaykum tey moo yar ruux yi noonu ko ko farawul féete noonu ko ko wóolu moo tax sëriñ bu mat lañu wax sëriñ bu mat sëriñ amul soxla ci jëmm ji ruux yi lay defar xol yi lay laabal xol yi lay jubbanti la manqué ci xol yi la manqué la dëng ci xol yi la dëngee la ràpp ci xol yi la ràppee sëriñ bu matee sëriñ nag loolu lay jubbanti waaw loolu farata la am déet ku fi juddaale baax am ku fi juddu akasaaykum tey jub ku fi indaale akasaaykum tey mbooleem mbaax ak maqaalimat axlaa ñiy bàkkee ab jaam ku ko fi indaale boo si am rek dalaa dab te bu la dab rek am na fu mu bàyyi ko moo tax nii nga xam ne noonu la jaam mën a jëlee jëmmam dénk ko ab docteur te wóolu ko ci lool bu ko waajee ne doo dellu kër ga moom doo ko dellu yére boo fi solati yére yi jógee kër ga fekk la waaye doo fekk yére yi te moonte de bu waaji newee ca daara ja sëriñ bi ne ko fii ngay des ba ñu noppi ci yow waaju yooyu jëkk a tëb àkki ji ko sëriñ baa ngi exploité suñu doom téye na ko fa nga koo bëgg a exploité te moonte de ba docteur bi ne melax bi toogal doom la de moom ne ko toogal waajur yi ñooy assisté doom ji saa ñu xëy dañuy dem nu mu def ma ngay taneem te jëmm rek la xottu la xott boo xam ne sax yéegi mujje waaw ruugi nag ruugee taxoon sëriñ bële ne ko toogal buñ noppee ci yow boo demee jëriñ seen njaboot jëriñ seen wëñ loolee nag duñ ci guddal ndax kuñ ko dàqal wax ngi fii toog tamit alaaji bi sëy kon kàddu cant lañu bëggoon feeñal ci waa dëkk bi feeñal ci mbooloo mi dana feeñal suñu cant ak suñu gërëm di sant Cheikh Moussa loolu te di ko ñaan mu yàgg fi loolu te asalaamaaleykum wa rahmatullah